dama deggé né dañ léna maral ndax da ngén am fu ngén fété mar mu metti sax cheikh abdoullah malay wax né ndox mi dana walangam mar mu metti sax xam nga waxon na léne duggu na mumbai dana saf mumbai mamou waxal ma ma mumbai né ndox mi dana walangam sama waji ñu xam dama né yépp ay lancement la yépp ñëwugul tin bi la yépp ñëwugul dama dé ndawulé dugé du ndaw kene bis bi bisu madame le ministre la kene ñun dañ ko gungé rek tay lancement commencement formation yi la formation bi mom da ngayen ko léral dañuy paré ci ngén day paré ngén am sen groupement mu paré taxaw ba der financer len ngén commencé liguel sen bop inshallah mbar mi ngén di wax ci tfs gi mbar mi ngén di wax ci tfs gi dañ ci taxaw ba ngén am mbar mu ngén denc sen sabu yi sabu yi yal nañ ko deg fune comme internet bi numu len yoni yobbe fune genn na ngeen Mumbai yeen nga ci adina bi ndax internet bi parce que ñu bari ci yeen nit ñang len di wo gis nañ len ci Facebook gis nañ len Instagram gis nañ len fune te li ngeen di def neex na nit ñi donc dama len di ñaan di len ñaax ngeen continuer ko and sek fula ak fayda parce que nit loy def dang ci wara and fula ak fayda 29 village la commune bi am inshallah dinañ dem fu nek ak programme parce que du ñepp ñepp wara mëna def lepp ki sabu bi kessé amna yenen façon formation yo xamné mën ngeen ko def ngeen mu jaxaso ñi buñu défé sabu ñi def fruits légumes ñi def céréales day tax ba comme bi diversifier té c'est touri Mumbai ak touri ganjol gëna genn parce que produit tay buñu wax consommer local yeen wara tax ñu kay wax formation bi nak dañ kay tambali ñu ko tambalé ci defarum sabu bi ak gel de douche après dañuy ñëwaat du yagg dara pour formation ci gestion bi naka ngeen wara mëna liggéeyé gérer di ngeen liggéey dina am évaluation tamit ci li ngeen jang ci defarum sabu bi ba paré li kay jéxal moy plaidoyer bi da ngeen di former ak wa presse moy journaliste yi ci plaidoyer parce que tay Sénégal président mu ngi lu ko gëna soxal tay moy consommer local li ngeen def ni sénégalais di ko jëriño di ko jënd ba la ñu jënd yeuf yi bitim rew yeuf yi jambur ñu jënd ñun luñu mom